comme xalif général des Mourides ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbàkke bala Aysa ak njabootu Maam Borom Touba yépp ndigal li mooy jël na liggéey bi teg ko ci loxoy police loxoy gendarmerie da cay jokkook président de la république ba président wax ne ko dina ko dimbali ci dëkk bi moo tax sëñ bi woote ndaje démb lii naka nit ñi déglu ku mënta gis bukki bi wàcc mënoo gis xeltam bi tey lotto nga ngir fexel doomu aadama bu kenn taxaw yor ay nopp yi tax naan dégguma kook est-ce que sëñ bi nangam ak comme suuf neta amaan nekkutu fi wala beneen kuréel nekkutu fi danaa sol sama tubéy dinaa teg sama sëbi dox ci mbedd mi nu mu la neex dama ne ko ci def danañ la teg loxo kuréel yooyu lu ñu doon def rek police dana ko def ak gendarmerie sëñ bi dafa bëgg sauver ñëpp daa xam ne civil mënut a yar moroomi civilam ndax métier mi nañ koy jàng homme de tenue moo am droit arrêté la te nag bu la homme de tenue arrêté taxawal boo dawee danañ la jàpp am na nag ay homme de tenue yoo xam duñ sol tenue am na gendarmerie am na biir police ñoom la ñuy wax brigade de recherche yi ñoom fépp la ñuy dugg di surveiller nit ñi di xool danañ la won seen carte balaa ñu laa interpeller balaa ñu laa wax taxawal loolu nay leer ñi nekk ci xew yi réception yooyu yoboo moom na ngeen ko defee neneen waaye ku ci indi ay tëggi këtu bongo wala di fa teg musique seen quartier ba yëg ko dana woote bu wootee yéen ñëpp la ñuy jàpp boobu yóbbu ndax sëñ bi moom duñu jox ndigal ba pare ñii yaa fuus puso bi du nekk suñu loxo pare mujjee réer autorité policier yëpp ak autorité gendarmerie yëpp teg nañ ci seen bakkan tegum cheveux gi ci mbedd mi sol gu bon gi ci mbedd gi loolu moom police sax moo ko njëkk a bañ te dana ci xeex tànk tubayam gendarmerie danañ ci xeex teg ci seen bakkan ndax ñu ndigalu sëñ bi duñ ko caaxaane mukk tappale gi day jeex chef de quartier yi chef de village yi lii seen liggéey la ku ci nekk wutal ay adjoint yu doy ngeen wër ci quartier yi ku koo leen gis mii defu mariage di fa tëggi bongo wala ay bool wooteel police dana ñëw tas ko zone bu dee zone gendarmerie nga nekk nga woote zone gendarmerie police janantul mi ngi fi police guy mindi mi ngi fi police ndaamaatu mi ngi fi escadron bi mi ngi fi gendarmerie belel mi ngi fi bundindi mi ngi fi na ci ñëpp booloo waajur yi yéen nga xam ne yéen yilif seen i kër ku ci nekk sa kër lu fay daw xam nga ko yàq yilif yaa yilif say soxna ne lii sëñ bi wax nañ ci jàpp ñun ñëpp teg ci seen bakkan ndax weer yi yëpp police mi ngi dugg gaaras daaru musi mbaaru Madiyaane boo leen gisee insécurité bi xaw naa wàññee ko ak doole nga gis gaar bu mag toj nañ ko saam ployer Cambissouri te danañ ko gën a renforcer te lu ñu bëgg mooy compagnie GMI ñëw fi compagnie GMI bu am doole ñëw fi waa gendarmerie tamit indi seen compagnie yi ñu wër dëkk bi di patrouille alkaati yi yu dul sol tenue ñu yokk leen effectif bi yokk oto yi yokk jumtukaay yi communication bi danañ ko jàllale fépp képp ku ci am sa doom buy dëng-dëngal wala di guddi tëdd te liggéeyul guddi gi nekk mu toog ku liggéey wàcc toogal sa kër surtout élèves yi nag di wër ci marché yeeg fu nu ngeen dugg fa génn fa na ngeen ko moytu képp kuñ ci teg loxo guddi gi na di nga am problème ndax tuxum yàmbaa gi dafa bëri trop ci dëkk bi te police xeex na ko ba am ci ndam gendarmerie xeex na ko ba am ci ndam ndax ñu ci bëri ñu ci kaso bi ku defe na nag da ngay sàccum bëy wala sàccum téléphone ñu téye la benn fan bàyyi la nax nga sa bopp ñu ko fi defoon ñëpp ñu ngi ci kaso bi ñi ko fi defoon ñëpp ñu ngi ci kaso bi ku fi rey nit tamit da nga dee ci kaso bi yoon moo fi am te sëñ bi moom lu mu bëgg mooy yoon moo tax sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm te liggéey bii nga teg ci loxo police gendarmerie danañ ci jàpp bam saf sàpp amul rakk amul mag amul kii sama xarit la ak sama mbokk la lépp lañ koy teg ci dëgg ak ciy jub ci liggéey bu sell nag comme ni ko sëñ bi bëggee fépp fu ñu war a dugg danañ fa dugg amul frontière fenn tappale gi football bi ci biir dëkk bi caaxaan yi loolu moom day jeex foo tourné ci mbedd yaa ngi gis ñiy football defe ne yaa ngi stade defe ne yaa ngi feneen lépp lu Sofinata Amaan doon xeex police dana ko xeex ak gendarmerie parce que ab civil du yar moroomu civilam ak ñi nga xam ne dañuy sol yu tëni di mbubu ne man ASP la wala police la day dakk loolu na leen leer seen bopp yi liggéey bi sëñ bi da koo teg ci loxoy police teg ko ci loxoy gendarmerie moo tax ngeen gisoon démb ci vidéo bi ay kilifa police toog ay kilifa gendarmerie toog il faut que yéen askan bi ngeen jàpp ci liggéey bi presse bi ngeen jàpp ci liggéey bi ndax lii liggéeyu sëriñ bi la noo mën a demee dëkk dëkk di fa damuy xew mën a jënd connexion bu dul jeex lii tey mooy ndigal li chef de quartier chef de village yi bon bàjjan gox yeeg ñi yor seen kër yi yépp lii seen liggéey la police du noonu askan bi gendarmerie du noonu askan bi police mos sa tëj gendarmerie mos sa tëj ku am looy wax na nga ñëw fii ci biir police wala gendarmerie fi la gën a jege joxe woon nañ numéro yi liggéey bi moom day tàmbali amul arrêté sécurité moom moo yor réew moo tax sëñ bi gën leen a dooleel ne dëkk bi teg nañ ko ci loxoy police teg nañ ko ci loxoy gendarmerie te ñoom la ciy déglu te ñoom tam jël nañ ko au sérieux nii may wax yow tey rek am nañ ndaje bu mu rëy mu ñuy woote commissariat Janatu opération
duñ tegg suñu tànk mukk te puso bi nag du mujjee suñu loxo pare di réer duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg maslaa gi day jeex tappale gi day jeex jàppee Touba beneen dëkk Touba statut spécial la maam borom Touba moo ko moom comme nag moo ko moom lu mu bëgg la ñuy def ci biir dëkk bi tappale géeg wuruj géeg nañ ko din teg ku nële ku defe ne nag police lañ ko teg rek wala gendarmerie rek damay sol lu ma neex duñ ma jàpp dañ lay jàpp ku ci def loo warta def dañ lay teg loxo amul góor amul jigéen ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi yéeg ci moto yi nay leer loolu lu dëkk bi bëgg ko képp kuñ ci jàpp danañ la teg ay daan nangu moto bi fourrière ko jigéen ñi nga xam ne ñooy dawali moto ak góor ñi nga xam ne ñu ngi yor moto di def fi ay taxi moto loolu day dakk ci dëkk bi nay leer nañ kilifa yi jël nañu liggéey bi au sérieux bu kenn taxaw na dégguma woon lii wala dégguma ko lii naka ñëpp partagé rajo yi danañ ci wax ñëpp danañ ci wax liggéey bi sécurité bi ñun daf ñoo ñor ci dëkk bi agression bi tuxkatum yàmbaag ay boo yoo xam ne tekkiwuñ dara ci dëkk bi di troubler nit ñi ñoom ñëpp danañ leen teg loxo kuñ ci teg loxo nag bul ne sama dëkkandoo moo ma boole wala nangam ak nangam nañu bàyyi tappale gi bàyyi caaxaan yi te liggéey sëriñ bi ci dëkk bi am na ñoo xam ne nit ñi ñu ngi jub ci liggéey sëriñ bi lañu mës a nekk fépp foo xam ne lii musiba nar na fa am ñun danañ ko teel a jub te yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci quartier yi dee leen fee ci loolu ñi ngi sant sëñ Mountakha Bassirou Mbacké khalife général yu dégg mu yàgg fi te ànd ak wér di nuyu les forces de défense de sécurité moo xam police gendarmerie service d'hygiène ASP armée nationale ak waa brigade de recherche yëpp di leen gërëm di leen sant liggéey bi tàmbali na nañ ko def comme ni ko sëñ bi bëggee rek ndax ñun moom pare nañ ngir defee ko comme ni ko tedd ki bëggee jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.